lay lay la la ndaw dajé bu reuy ma sen balla gay de del wan nañ ci lew toba jappante nonu baram balla même na melni koy bëgg fekk balla même na doro ma jëlo ak mom xex nañ ma dor na go balla teref songo nañu ñom ñaar ma song na balla mbot nak ma bañ na andan ñinga ci suuf ma sen tak nak ma sen wor na ko ndombo ma sen wor na ko ndombo ma sen dor na balla gay de bañ na ma sen ay dor nonu ma sen koy dor nonu ma sen koy dor nonu ma sen wor na ko ndombo balla gay de bañ na ma sen wor na ko ndombo da nonu combat ba jeex na atta non ñaari mbeul ma sen am na ndam ci kaw balla gay de ma sen am na ndam ci kaw balla gay de ma sen ngay taw ma sen ngay taw ngay joy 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 Da gay yeureum lay solat ba tay solwat boy ñaa ñew na ci mom da nga sapante boy ñaa tap lu xam le ma seen mo do juroom ñetti waxtu ñaari minute ci dess wala ñet ñom ñaar ñi ngi lew toot mbokk amateur yi mbokk téléspectateur yi tay ji di dimanche juroom ben fan ci wéwonu mars atum 2011 Gribordo mo fété di jor ama sen sa chamoy kor ñom ñaar ñi ngi lew to ama sen Gribordo ama sen mo fekki batay ama sen Gribordo ñi ngi do ah Gribordo jël na ama sen Gribordo jël na ma ñom ñaar ñi ngi xex dara amul le dama sen Gribordo ñi ngi xex lay lay la la dara amul le Ayay
lay lay la la ñam ñaar ñay lew towat giri bor don di jor am sen chamak giri dor na ñay xex giri jël nako am bañna giri bañna giri ak am oh arbitre arrêté nañu combat bi nañu don yuub am sen fajj ko est ce am sen am sen gañu na ñam ñaar ñi lew to giri bor don di jor am sen cham da fa fel tank beug dug beug chaabal chaabal le bam mangay xol ngi préparer quelque chose ngi préparer quelque chose ah digri bor amma sen da na gri amma da na ko de yakati nanu loxo ba amma sen da ba digri bor do amma sen da ba digri bor do amma sen la terrasse wow katay dur katay da wow amna gem sa sam gi waxa tapa andem andem tay tay wonno mi ci antimeur ci bu di no su fay am buma dalé setan lamb ci tanti ci ba legui di and ak meugay ak mang gis na bakiru jan gis aziz gis ye djibi top wema khalid cham tat adrien sulu xel dem na ci ablay nar sulu xel dem na ci alaji mustafa ndjay sulu xel dem na ci ali bata fi lan dan tok kerek robert ak mbey gey rezallo dawat na jelat na ama sen bagn sa wu zallo dugue ngembeli tekke ama sen ngi dor ci souf waye ci bop bi lay dal zallo nga ca ngembla zallo nga ca ngembla ndax day am ku japp tank morom mi zalong kay wagn ama sen bagn zallo dor nako ngir mu sigi bay zallo way ama sen way ñom ñaar ama sen tank bi la baka japp ama sen da ko don prise da ko don kal lolu nit grec romain la lolu championnat d'afrique la ko jangé waye ni ngi beure ko xamne da nan la ci beure muy zallo zallo ngembe bi tekke ko da ama sen zallo zallo jël na ma sen ay waye ma sen dal na zallo waye ay waye jël bi waye ñega jëm kaulak arbitre ngi waje sifflé balla gay do ama sen jakarlo nañu li do na yex sina ama sen toj na do la sotu jude arbitre sifflé na balla gay ra ko do muy sol ma ngi di dem ak jar malik demal dal xalé lañu ñaari xalé lañu balla ngi am 22 ans ama sen ngi am 28 ans ñom ñaar ñi jëlew to moy ñaari ko ko ci biir ba lew to bi tay na ndaysan ak sa xami mi ngi lew jital tanku chamagn ma jital tanku nday jor dara xewagul de dara xewagul kur fañ dalul de geje way ken noyetul bikin noyetul bala bëggo na demé dem bala metna ma delu ginaaw ba ba metna ma dorna bala dox na ci ko daru xex daru bëre dañu xex dañu bëre lool lañ ma waxon ma dorna gauche bu dal bala nga daw ci kom ma jël nako bala dorna ma sol nako ndax day lali ndax day depp nax la ilaha illallah ama sen bala gay ama sen bala gay ama sen dan na bala ama sen dan na bala gay 1 minute ko ko
Mesin balagay Mesin balagay Mesin dan datang. Droit yi danel droit yi gagne moy droit yi nga xamne da nga indi gauche ba pare bu fekke Souley bu fekke am sen xamna lolou dina wara meuna éviter droit Souley dop gis nga Souley mi ngi wut xale bi ba legui rek waye am sen akawane parce que sank fexena ba japp ko fexena ba taxabal fexena ba ñom ñaar ñu and souf waaw am sen Souley dop ci stade Ibrahima Diop le 2 janvier di ñaareli combat wu atum 2005 Souley dop am sen Souley dop fetel len legi sen chamoy gis ngeen am sen ni muy def wa ci bari la bok ga yaangi nan wo wo waye ci bari la bok parce que kulop dole nga indil ko fem bi nga xamne dole da fay wut momitam bañ ko song fem waaw am sen ah dem na am sen demon na waye ah xalibi la li nako am sen ngay bot ah xalibi bañ na Souley dop bañ na jappante nañu Alhaji Mansour mais dole waaw Souley dop ko bu dole waaw xala sen bereket la lola Souley Diop da don lali waye xale bi gis ko daldi bot lali bi daldi deñ mu nek zero ñom ñaan ñep ñu del waaw ma ngay lali wat ah waye xale bi taxono ah comme bi est ce limuy defay déplacement est ce ñoo na coup de ñoo na coup mais coup bi dafa joge fu sore dafa law jegate nañu de action warna mëna am fi action warna mëna am fi ñi ngi duggal ay coup souf mom lañu wax uppercut Khale ah mang koy kal mang koy kal ah dama sen nena tay way leer do de la ilaha illallah leer no Uza Amar Sen Ñu nga ci dé Arbitre ba ngay wax ak ñom dé Malik soufflé na Malik ngom soufflé na am sen pied droit fete gauche bomber je pied gauche fete droit ngem bu wéx am sen ngem bu xal bomber je laser ba ci beut je ku koy def ku yor laser bi nako bayyi ki tégué laser bi nako bayyi lolu muy def bokul ci pomi dé li du yoon wa way du yoon laser bi kiko def nako bayyi ku yor laser bi nañ ko set lamine koku limuy def nako bayyi e besu jamour ken duko yak waxna deug sitora ko gis laser la borom yor bomar ye yegu ko sax yegu ko yegalu ko yaramam lamine yaram wetang xamul lutax ñu atté der li jënti wu ko sax waye ne ko laser bala laser bala laser bi gay taxaw ni gay taxaw ni bokar arbitre souf day waja souflé wat ki yor laser bi buñ ko jappé dina dem ci yoon bu mu yak xewu jamour ay togn baxul gordu togn deret na bayyi jamour yi ñu béré ku man daan ñu ngi ci geew bi ay laser ak yoyep jaratu ko Malik ngi laccé wat ndax paré nañu Sitor waccel Sitor Ndour soufflé waaw Malik soufflé na ñu ngay lew to dé ñu ngay lew to dé am séna jital pied droit dé bu len ko jaawalé bomber jé jital pied gauche dé jarta jaawalé eh am séna fété gauche bu ko ken jaawalé waye bomber jé nga droit dar jarta jaawalé ñu ngay damantay baram jarul jaawale ku ne nga ne jak samorom diko xol bu ko ken jaawale e lamine nuyu na ñepp ñu sifirli tv.com e karim rimka touba sandaga ñawkat bu mag bobu bana jonne mom tamit ken duko fatte marsati len ak soxnam waye si la nga marsa seng
nuy na ñepp de lamine e tour nako droit tour nako ñu ngay xex tour mu daanu hey bombardier ama sen kadapi kadapi tan nako la hey e lamine c'est roi des arènes roi des arènes ama sen waru bombardier oh bombardier waruna bombardier waruna oh ama sen roi des arènes dana wiri lamine babakar sama sen di nyambe